أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax maa ngi leen di siyaare maa ngi sàkku yéen ñi nga xamante ne da ngeen may topp ci seen chaîne bi di Asrar 313 TV ngeen di abonné tey ba sem bi bokk na ci liy gën a tasaare vidéo yi ba ñëpp mën cee jot tey nag secret bi mi leen bëgg a jàngal mooy secret boo xam ne day toroxal sab noon te dafa am ku lay yàqal ko xam daal sa ennemi la du wax dara ci yow lu baax yéene wala lu baax fu mu jaar sab dara du ca rafet li muy wax lépp ci yow lu ñaaw la lu bon la te tegu ko fenn ci num la yàqale ak num dindee sa crédibilité sa nit ñi kese lay wër sooy fexee ba saxoo lii suñ borom dina ko toroxal ci sa kanam ba ci gën dara kàmb nga teg ci sa bët incha allah balaa loolu képp koo xamante ne danga bëgg a def loolu listixaar à distance xam sa tabian xam say mbir xam li lay gàllankoor ak li téye say mbir lan la ak yow fii nga nekk nii te mu leer tan nañ ne fii waroon nga koo dépassé bu yàgg lan moo waral nga nekk fi ba léegi loolu lépp nag ci listixaar lañ koy xamee listixaar mooy nit ki bu jëloon ab téléphone def ci code boobu mën nañu wax na mooy listixaar bu ko fàttee te téléphone bi du tujjee ko doomu aadama tamit bu fàttee boppam ay mbiram mën naa tëju ba dara doo tujjee ko ci moom incha allah soo ko defee secret bi nii leen koy liggéeyee da ngay def heure soo jullee waxtu juróom yi nga weer wa raddallahu allasina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafallahu almuminina xitaala wa kaana allahu xawiyan asiisan yaa ngi koy weer fukki yoon ak ñett raay ko sa kanam soo ko mënul tamit mën nañ la koo bindal nga sangoo ko fukki fan ak ñett loolu tamit